Moy def sama koñ heure bi wali am lu ma don top fi rek jugé studio am lu wali 1h35 heure bi wara na la fekk ci wetu soxna yow loy def fi non xama rek jugé studio rek nek ci ligé bi mais wali studio 1h35 ana soxna soxna ngi keur bi ah mais sa affaire bi yow ak miya gis ak ama def waw keur gi nice sa souf way mi gi carré noko waxate sax li ngeer may Ah. Wal na la nok bu fi muju wal na la nok yow mais non mala ye yi lolu boy fi di la de na la xar sam di baramundi ya sama invité d'honneur. Jamais. Jamais.